asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu àq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni di ko sàkku ci yéen mbokk yi tey dañ leen di dikkal ci gént mbaam sëf ñu gën ko xam. mbaam nag bokk na ci bahima yi nga xam ne ñoo gën a jaxasoog nit ñi ci anam yu bare bari te amal ko njariñ nag te bu ñu ne mbaam sëf nag daanaka luñ ci njëkk a dégg mooy bahima bu dëgër bopp bu dëgër aw yaram ku ñeme ab coono ku ñeme ay dóor moo tax bokk na ci li nit ñi di ko gént lu bare bare ndax jaxasoo gi ñu jaxasoo moom mag ñi daanañ wax ne koo xam ne alalam dafa tàmbalee ci mbaam ñaare lu ko yàq du yomb ndax dëgër bopp mbaam gi ne ci mbaam te bari na gàllaaj yu jëm ci wàllu kaaraange yu jëm ci wàllu faj ay tegtal yu bare bari te ma ngi daa ko jëfandikoo mu bàyyi ko ci mbaam lu mel ne dayu mbaam fi ne lu baax la ci birum seytaane di ko suuroo boole ko kooraay ak ñu cuuraay lu ñu tudde moña kese am na yeneen tegtal yoo xam ne mbaam am na ko ci lu mel ni ku bañ ñu tëj ko kaso wala xeet yu deme noonu ak yeneen mbir gént mbaam nag bari na ay firin waaye ñu indi la ci yoo xam ne ñaare bariwul lu mu yarandu maanaam ay tegtal yu wér daal masalan ko gént gis ko mu yor bopp mbaam loolu ñaare dana am ak wéri di xel wala bokk muy koo xam ne ku bari bàkkaar la ku gént gis mbaam ba yàgg mu soppaliku maanaam nit koo xam ne day soppaliku mbaam wala mbaam moo xam ne gént gis ko ba yàgg mu soppaliku nit loolu seytaane dina koy def ñu koy wax dëmm ku gént mbaam màtt ko nag loolu ñaare naqar lay doon ak yu mel noonu wala seytaane ku gént war mbaam sëf mu sëf ay bagage loolu dana tegtale ak yëkkatiku dana tegtale alal bu fekkoon na tukki ngay li saxaar demal kuy li saxaar lu mel ne sëy moo xam góor wax la jigéen moo koy seet gént ñu wan ko mbaam kooku dañ lay xamal ne jikko jooju la yor jikkoy mbaam la yor bay ba nga tey ci ku gént mbaam di la dàq loolu seytaane koy def ndax seytaane bokk na ci rab yi nga xam ne seytaane da koy faral di ko mbubboo ku gént daanu ci sareetu mbaam loolu ñaare ak folli ko lay doon wala alal jooy ñàkk wala bokk ak wéradi ku gént yor géttu mbaam loolu bu fekkoon na ku doon ñaan alal wala yenn turu yàlla yi di sakar xeet yu deme noonu gént yor géttu mbaam loolu alal ju bare bare la ak ubbiku la bu doon kër gooy bëgg a sanc nga gént gis fa géttu mbaam yu bari loolu alal la kër gu naat la bu doon place boo bëgg a sanc nga gént gis fa géttu mbaam yu bari ka saalika noonu loolu màndarga mu baax la ku gént mbaam di wax ak yow lu mu la wax rek jàpp ko loolu dëgg lay doon moo xam ne ci yow la moo xam ci keneen la moo xam ci boppam la ndax xam nga ni bahima yi duñ fen luñ la wax rek dëgg la moo xam ci zahir la moo xam ci baatin dafa am dawal ko sareet boo xam ne dafa masalaaj gént mu ne dafa gént gis mbaam mi mu yor di ca liggéey mu ne ko sonal nga ma lool mu wax ma ko ma ne ko wax na dëgg de danga koy teg coono bu méttee métti te loolu àq la ndax bahima yi am nañ àq ci yow
kon nag xoolaatal sa bopp bu baax ak sa digg ak moom ndax bul fàtte ne bahima yi dañuy layow ñoom yowmal xiyaamate ginnaaw wax na la boppam loolu ndimbal la ci yow. kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon ci gént mbaam muy ay tegtal yoo xam ne bari na lu muy daje te ñaare mën nga ci sukkandiku ba am ak dégg-dégg ci yeneen tegtal yi. ñu leen di fàttali ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di tasaari vidéo yi ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.